si ma xam ci fierté ak dal ma xam ko ci liggéeyal Cheikhul Khadim loolu yàgg na loolu ci jamono yi sëñ Moussa Bassirou la ko xam muy bagante diggante Porokhane ak fii tey bu agsee fii yàgg na fay ñëw indi mbooloo yàgg na fay ñëw ci waajuram bii yàgg na fay ñëw di indil Serigne Touba Khadim Rassoul addiyam ànd ak waa camp Abdou Diassé yàgg na fay ñëw di liggéeyal Maam Diarra liggéey bii muy kenn nag ci kër gi muy kenn koo xam ni ku mu jox loxo ku ko romboon ci njabootu sëñ Moussa Bassirou da ngay taxaw ba ki dem rek ne ko sëñ Moussa Ilimane bi muy taseeg moom sëñ Moussa Mbacké moom sëñ Abdou Latif dafa dajeeg moom ne ko kii kenn Maam Diarra faal ñu ngi lay siyaare noonu la demee ñëpp nag ñoom sëñ Moussa moom sëñ Moussa Ganciri ñoom ñëpp noonu la demee njabootu sëñ Moussa Bassirou gépp kon ñu ngi koy ñaanal soxna si ñi ngi lay ñaanal liggéey bii yàlla na ko sëriñ bi nangu ñi ngi lay ñaanal liggéey bii yàlla na ko yàgg taxaw ci daraja Cheikh Lo yàgg ñi nga àndal ñëpp di la ñaanal sama borom sàmm la yàlla aar la ci barkeb soxna Jaaratullaahi Maam Mariama yow ku la xool xam ne Baye Fall Maam Diarra jërëjëf nag tey nag yàlla dafa dogal moom leeram Fatou ñi mooy suñu njiit fa ñuy liggéeyee mooy directeur terrestre mooy suñu njiit entreprise bi liggéey plastique yi ci Sénégal bi gën a mag ñu sympa ñun fa lañ liggéey ñu daal daayira ñu fas yéene jël suñu addiya tàbbal ko ci liggéey suñu tubaab sëñ bi suñu taxaa liggéey bi woote ci jumaa ji dinañ fas yéene indi suñu siyaar loolu lañ ànd tey ji mu ñu ànd ceeg ñun ñëw taxaw kon nag dégg ngeen kàddu yu rafet yooyu jëwriñ ji wax nee na sympa mooy usine bii liggéey plastique ñoom la soxna Maam Diarra Fall àndal di Baye Fallu Maam Diarra ñoom ñii ñi ngi nii teew nañu fas yéene jël seen addiye ni ko sëriñ bi de woote xalifatul am saahibul fadila di woote gi mu woote ci jumaa ji te adduna gépp dégg ko kon ñi ngi leen di xamal ni kon fii rek la sëriñ baa ngi ci biir ñi ngi leen di xaar ci kanam tuuti Baye Fall waaw kay mooy taawam bi nga xam ne moo nekk ak moom waaw mi ngi nii mooy caatam nee na moom la àndal mu nekk sympa di ko liggéeyal kon nag mi ngi li ñi ngi ñaan bu baax Maam Diarra dal leen jàmm soxna si ñëw nga sa kër ñëw nga ci sa kër ak si nga dafa dal ñi ngi lay ubbil buntu yëpp ci barkeb soxna Jaaratullaahi barkeb Cheikh Mamadou Mountakha ñun de yàgg ñëw moom wax dëgg yàlla waaye ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax li fa am akas néew ànd naag nit ñi di jàppale nit ñi jubóog ñëpp xam ñëpp bariwuñu directeur yooyu xam seen numéro téléphone waaye numéro téléphone direct bari na ñu ko ci xam loolu nag ak oyof la ak nekkub taalibe yàlla na dajee gërëmal sëñ Touba yàlla na ko yàlla jàppale yàlla aar ko bi jaay sëñ Touba comme nag ay Baye Fall lañu ma barkeelu ci tuuti rek lay Fall Mustafa la ilaha illallah lay Fall ربنا لا إله إلا الله لا إله فال شرفا لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله ربنا لا إله إلا الله jërëjëf Moussa Fall ak Abdou Sakor Fall maami sëñ Cheikh Fall Mbawor maami sëñ Amdi Khadi Fall maami sëñ Moudou Aminta Fall borom Jëbb Fall borom Waqi Fall kenn du Cheikh Sidi Ibrahima borom siggi deen yàlla jàmm nga am bismillah jàmm Maam Diarra bismillah النوم في الليل باع بالمنى
mbokk taalibe yi sëriñ bi agsi na léegi di jàkkaarloo ak yéen bismillah soxna Faati na ñëw soxna Faati sëriñ bi dafa ne sant na baax ci taxawaay bi ak yitte ji rawatina sa taxawaay ak sa jëf ci kër sëñ Tuubaa rawatina kër Cheikh Ibra kon nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal suñu borom gën laa dolli kattan may la ak gën ba nga gën a mën a sax ci liggéey sëñ Tuubaa ak ñi ngi àndal ñëpp rek bismillah tàll la mu ñaan la bismillah waaw gis ñu defal bu def kaddu bi leen daaj digal nee na kaddu bi dañuy def ak cant bu muy def fële ca Dakaaru cant soxna Jaara nee na mu ngi ci laaj digal incha allah nee na am nga digal na ñëpp tàll seen loxo bismillah tàll la mu ñaanal leen tàll leen waaw bismillah amin amin waaw
كل خبير بأدوائي